salaamaaleykum les enfants salaamaaleykum les petits woo Ada Fass la ñu waxal ñoom ñoo neex wooy di taxaw si TikTok bi di saaga la ñu waxal du ne tuunu ndeem bandi amul nday Grand amul Pikine amul nday Fass ku gën a avancé sa morom moo fi kat la ko nday xam. waaw doo xool nday la 15 dañuy kat seen yaay ba pare nangu nday seen alal ñu beale moom Grand yow doo xool. da ngeen di ñami di pokalee di naan teew dina leer. doo leen lëfal ndeyam keroog nday la 15 ngeen xam ne nday lépp dëgg la fii bandi kat fi lëfal ndeyam doo xool mën na nday caatu Grand caatu nday Zara. waaw caatu Grand ñoo wax ak yéen nii nag doo xool. da leen di noo ko feesal nday bi ñëw nday Arafat ñëw kii nii nu mu tudd esat Dakar seen nday ngeen ñëw ñu nangu nday seen calal nangu nday. à tous dërëm taxal bari gum rang. wóoyee du ñu ay baane ay jàng la fi leen di jàng. ngeen di pokaleeru di bisaab di yëbu. waaw waaw nday Grand Yoff la wattu lii de moom la ñuy wax presque àdduna bi moom tukki na quoi mais xool ngeen xale yu ndaw ñi dañuy imiter ay mbër yor paaka laa la wax de paaka uji su doon sax dañoo yor leneen mais paaka waxuma la dara rek mais imaginer foofu noonu ñuy roccee xoolal xale bi ni mu sëggee nii ñu gaañante ci xale yoo xam ne amuñu sax 12 ans mais ana ki leen doon filmer wala bu leen ñoo doon filmer seen bopp tamit kan moom téléphone bi wala seen parents yi bu leen gënalee téléphone ci xale yu toll nii am ngeen si part de responsabilité bu mag a mag te léegi TikTok bi du ma ne dafa bon ndax àdduna moom lépp lu nga xamante ni mi ngi fi am na lu baax am na lu bon TikTok am na ñoo xam ne ña nga fa lu baax kese la ñuy jàngale TikTok am na ñoo xam ne ñu ngi fa nekk fa di def seen yëfi dof nit ñi di leen reetaan lañ fa nekkee am na ñoo xam ne ñu ngi fay def lu bon mais lu bon du mës a baax rawatina suñu xale yi nañu bàyyi xale yu ndaw yi ñuy jël di leen exposé xam nga ni lii nii vidéo bi nii bu doon réewu tubaab bi la parents yi dinañ am soxla ndax xale yu ndaw di imiter mbër naan bu ma la jàppee dama lay def nii bay saaga rafetul wax dëgg yàlla te xale yi nii leer na ma ni après ñoom xam naa cool seen parents yi duñ leen wax dara naka la xale yi def ba filmer seen bopp publier ko bu dee mag moo leen ko defloo tamit mag moom war nañ koo jàpp tamit ñu teg ko si yoon ndax lii rafetul imaginel man sama rakk bu ko seetaanee wala rakk keneen moom it day dem xalaat ni xaaral ma ñëw def lii te TikTok dafa nekk loo xamante ni challenge chaque jour léegi beneen xale bu gën a ndaw bu ko gisee di challenge boppam jël paaka gaañu si kan mooy nekk responsabilité bi parents yi xale yi ndax xale yi lañ bàyyi ñu ko def wala mag mi leen doon filmer léegi daal Sénégal lu waay neex def kon parents yi da leen contrôler seen doom yi xale bu leen si gis ngeen gënal ko téléphone war ngeen xool naka lay liggéey si téléphone bi xale boo leen gis aussi tamit mu yor seen téléphone yi di wéet war ngeen dem xool lan lay liggéey si téléphone yi mais léegi yéen parents yi yéen bëgg fës toog ak seen xale yi di leen filmer di leen def na ko su dul noonu après ngeen publier ko léegi lu ci mënte am après ngeen naan non dama doon kaf dama doon def lii échange bi nii gis nga réseaux sociaux yi lu bëgg siiw rek dugal ko ci ndax loo ci dugal dans 1 minute àdduna bi yëpp jot ci te moo tax lépp loo ci dugal rek war ngaa xoolaat bu baax a baax naka la ak nan la xale yi laaj na ab yar xale yi laaj na seen parents yi ñu lijjanti leen ba fu ñu nekk ñu tëg leen ay daan ndax lii rafetul nekkul yoon gars yi loolu ma nekkoon vidéo bi nga xamante ni tey moom laa indi woon yéen tamit seen réaction ci commentaire yi te boo leen commentaire ba pare yéen ñi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàttee ba seen cloche notification ba vidéo buñ dugal leen ngeen mën ko am